live bi tey Ndella mooy togg nga ni nene togg nene doo togg ah looy togg ah lii mooy sombi bi ay waay léegi noo commencé togg bi comment togg bi noo commencé waaw da ngaa jël sa sombi teg sa ndox waaw yow kii koddu kii mën naa togg noonu la jigéen day def dara jigéen day def dara yow Ndella waaye léegi lii ban genre ñeex la moom woy sama woy sama ay waay waay ay waay sunu añ bi tey duñu live waay léegi moom lan lay togg yaasa day am pomme de terre ah waa pomme de terre bi daa bëri waa léegi lu tax mu boole lépp roseendoo ko nii xaaral ma dem lijjanti ko yow affaire yi noo ko rosee nii mu fees dell nii waaw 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 ey waay Samba la déggoo ma de déggoo ma de barke Rasulaay aka nangoo liggéey nag déggoo ma de yow booy nooy waajalee live bi waaw di gërëm sama famille ndeysaan nooy waajalee live bi laa wax de live bi waaw noo koy waajalee yaa ngi koy waajal mais yow xanaa yow rab bu xonk nga am man awma bi kase de maa ko sol waaw yow kat damaa xool loo sol rek mu xonk Mariama comment tu vas préparer le live de ce soir non on parle pas français déglu leen on parle pas wolof j'ai dit comment tu prépares le live de ce soir elle va faire oui avec live oui elle va faire avec live oui elle va faire avec live d'accord aujourd'hui live boobu dina neex kii kan la boolekat bi yow nooy waajee live bi tey live bi ñu war a def tey dañuy waxtaan neex na de yow lan moo neex daa commencé gum bay neex ay maam jaara kañ ngay ñibbi pour nag nga ni àllal ma sama kuur gi àllal ma kuur gi non àllal ma sama kuur gi waa kii kan la kër Rasulaay ak nangoo liggéey li muy def lii lépp kenn santu ko de kenn santu ko yow li ngay def kenn santu la ko ah bëgg nga liggéey trop xaw ma loo ñu toggal tey añ plat bii rek waa nen ne plat bi nga ñu toggal nu mu tudd waaw sombi nga ñu toggal way sama nday ay waay nee na ñu sombi la ñu tegal waay